daal dinay nommé ki nga xamante ne si ne rek moo di Ababacar Ly Tall loole nag def polémique bu rëy ci réewum Sénégal. ginnaaw loolee nag Ousmane Sonko ginnaaw point de presse wala sax déclaration bi nga xam ne doon na ko amal ni ki démb àdduna bu baax a baax ñëw ca mbir ma waaye itam mu mel ni rek patriote yu bëree bëri daal nañuy rus ca mbir ma ginnaaw nag bi nga xamee ne ñu ngi àddu di wax ne Ababacar Ly fal ga na ko fal neexu leen Ousmane Sonko daal dinay répondre tous les Sénégalais waaye itam ñëpp ñu ci bëri ci ñoom dañoo daal di rus ndax kat lam leen xamal moo di kii la di Ababacar Ly Tall ñun bu nu ko falee dañoo am lu ñu gis waaye itam sax nekkul ne njiital réew mi dafay jékki-jékki rek daal di fal ku ko neex loolee la daal di xamle moom Ousmane Sonko ni ki démb di wax na rek nit boo ko joxee am réew da nga koy daal di wóolu mu mel ne sax moom la mu jàpp rek moo di Sénégal yi dañoo xaw a ñàkk di wóolu mu mel ne rek demeewul noonu Sénégal yi di ko tontu di wax ne rek Ousmane Sonko yow rek la ñu daal di wóolu kon jamono ji daal lépp loo xam ne def nga ko rek noonu la ginnaaw nag bi nga xamee ni coow li bëri na ci kii di Ababacar Ly Tall ñuy wax ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye waru ko woon a tabbu mu mel ni rek Ousmane Sonko daal na leen ni répondre wax leen rek dëgg-dëgg réalité bi ak naka la demee waaye itam di wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye du jékki-jékki rek tabbu ci hasard maanaam faaw rek mu lëj mbat mbir ma waaye itam moom Ousmane Sonko mu càmbar ko bu baax a baax ba daal di àddu ca mbir ma doog ko def mu mel ni sax dégg nañ ginnaaw invitation bi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye defoon na ko mu mel ni sax moom Ababacar Ly Tall ma ngay wax ne attaqué wul deful dara mu mel ni sax moom loolee daf ko daal di weddi mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñu daal di koy nemmeeku ginnaaw nag coow li bëree bëri lool ginnaaw bi ñu génnee ay baaram moom mi la teg ko ci mbedd mi di wax ni rek maanaam daal moom jamono ji kaddu yu ñaaw yi nekk yëkkati na ko ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr moom mu mel ni sax ni ki démb dégg nañ mu ne waxu ci musu cee wax waxu ci dara mu mel ni sax loolee nekk nag loo xam ne moom tuuma la ko daal di teg moom Ababacar Ly Tall waaye itam mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la Ousmane Sonko nag ni ki démb daal dinay répondre daal Sénégalais di wax ne ñun lépp loo xam ne def nañ ko am na fu ñu ko teg waaye du ñu dara ci sunu teeg bakkan kon daal nañ àndandoo bàyyi wax ji te xam nañ njiital réew mi mooy njiital réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est le président de tous les Sénégalais loolee Sénégalais yi dañ ko war a daal di xam moom Ousmane Sonko kon daal na koy xamle ni ki démb ginnaaw bi nga xamee ne rek coow lii daal nay bari jëm ci moom di wax ne rek kii di Ababacar Ly Tall daal moom nekkul benn yoon koo xam ne rek Sénégal yi dañ ko war a daal di sopp waaye itam bokk rek muy wax ne jamono ji xooluñ ci ñi nga xam ne rek dañoo doon xeexal procès wala itam dañuy bëgg lu leen neex dañuy def lépp loo xam ne rek moom la état bi daal di yoonal waaye itam moom la état bi digle loolee la Ousmane Sonko xam le ni ki démb ñuy wax ci keneen mu di mbir mu doy waar moo xam ne nemmeeku nañ ko ni ki fan yi nu génn ca diwaanu Touba Mbacké mu di rek benn waay boo xam ne rek mi ngi wuyoo ci turu Emu Ndiaye moom Emu Ndiaye mi nag daal di faat jabaru magam di wuyoo ci turu ki nga xam ne moo di Yemu Ndiaye mu nekk nag naqar woo xam ne daal nay wàcc ci ñoom askanu Ndiaye mu mel ne sax ki nga xamante ne si ne moo di Yemu Ndiaye moom nekkoon jabar ci magu ki nga xam ne moo di Emu Ndiaye mi nga xam ne moo def woowule ñaawteef mu mel ne sax waajuram bu góor wi la mu xamle moo di kile di Emu Ndiaye kat moom dafa amoon feebaru xel maanaam rek feebar bi dafa daan dem di xel mi dafa daan dem di ñëw loolee la daal di xamle mu nekk nag aw naqar woo xam ne ñoom daal lañ koy yeewoo mu mel daal jamono ji mbir yu doy waar daal la ñuy nemmeeku rek ci réewum Sénégal jamono ji nag waaye mu mel ni ñi la di police daal nañuy teg loxo ki nga xamante ne si ne rek moo di Emu Ndiaye mi nga xam ne rek moo daal di rey ki la di Yemu Ndiaye ci nag paaka la ko daal di rayee daf ko daal di jam ginnaaw bi nga xam ne rek sappoor mi ngi koy daal di rawale boobee nag la daal di ñàkk li nga xamee ni moo di bakkanam moom Yemu Ndiaye nag ginnaaw bi nga xamee ni rek sappoor dikk na ngir daal di koy rawale ca mbir ma jamono yooyee nag boobee la daal di ñàkk bakkanam mu nekk nag naqar woo xam ne jamono ji daal dinay wàcc ci askanu Ndiaye ginnaaw nag ab xeex boo xam ne rek doxoon na seen diggante mu di rek Yemu Ndiaye Fass ki nga xam ne moo di Emu Ndiaye jamono ji nag waaye ñu koy jaale ay mbokkam waaye itam di ñaan yàlla yërëm ko mu mel daal réewum Sénégal saa bu nekk dañ fiy nemmeeku ay ñaawteef yu doy waar yoo xam ne rek kenn mënu ko misaal ci réew mi di Sénégal ginnaaw nag ab xeex boo xam ne doxoon na seen diggante mel rek dañoo war a éviter yu ni mel ginnaaw boobee nag la daal di jël paaka moom Emu Ndiaye daal di koy jam rek ki nga xam ne moo di Yemu Ndiaye ba ñu koy rawale daal ca l'hôpital ca la daal di faatoo mu mel ni sax waajur ki nga xam ne moo di Emu Ndiaye la nga xam ne moo di loolee fekk ko kër ga mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la xew ci diwaanu Touba Mbacké